wax yi ñi wax yépp gën daf leen di génne ci islam xam nga dara gën ta metti nga am kilifa muy wax ba génn ci islam ba pare am mbolo moy li xew sénégal crise mo fi am crise bi fi am crise tawhid la yi ñi waar yi dañ ko wara bayyi suspendre ko te delu ci tawhid fexé ba nit ñi delu ci waat ñu sok leena waar ben waar sénégal légui duma ni kenn gëm mais ñi fi gëm yalla barawu même buñ ko gëmé wolu wuñu ko wolu wuñu yalla dé ku ci dem ba am la ki lay liñu gëm té ni sénégal liñu gëm légui muy man di sama morom ñepp poñetu adina rek lañu gëm nu ñu amé xaaliss même ku la doon ñaan lo sax du lañ wax ci walu yalla du wax dama ubbé ko bëgg ubbé ko waxu chaxan yoy faté nañ ni nak amna ben indicat bu graw bu nekk ci digënté bi té moy dé té dé nak bu ñëwé lepp day jeex bo tax señu abbas ni aji dé jeexal na ndem xatalo na dimb tay yaatal na aji dé bu bokké ci ay compte jeexal na bokku ci bu bokké ci ay groupe bokku ci groupe bi bu amé kër am bu amé ay soxna amatul dara mu ni jeexal na ku dé rek fatou té dé nak mën na nekk ci lahza bu nekk fi ngay waxé man nga fay fatou fi ngay julé man nga fay fatou ci sa kawlel bi nga teud ak sa soxna man nga fay fatou té xamñu ban heure la xamñu ban bis la xamñu ban minute la xamñu ban kers la kën tane wul ci wa kën tane wul ci ñi ngi ci biir auto yi té nit ku par force nit buy fatou imam fatou ki neegum ci kawlal wala mu fatou ci 16 wala mu fatou ci kaw jawuji wala mu fatou ci souf mais du jass lolu bayiwuñ ci xel xam ngeen li xew senegal legui man li nga xamni mom lay wax toujours muy sama waxin ci tawhid la bëgg parce que legui nit ñi buñ leen watul ñepp dañu def ay yéfer waaw né topé bi nañu xol ñi ñuy top té buñ leen di top ñu top leen ngir jaamu yalla ñi pour mëna yegg ci yalla amul kenn ku mën dar fele du kenn nak waaw señu abbas mom dakk na responsabilité bu yegg waaw ñu bax ñepp dakk ni seen responsabilité tok rek té li lay koy xamal ñin li ñi nangu dafa yomb waaw amul ben nit bo xam dana wax ni sama serigne momay nelawol sama serigne momay lekkal sama serigne mo mais kenn duko wax xam nga nelaw ci bopam wala lek dafa metti di sakani ak mu dugg ci sa bax wala res ne ko serigne ci defal sen talibi munuñu ko xamuñu ko nañ leen di nelawol wala ñu leen di tukkil yep munuñu waxuma sax ñu yor sen kër yi waaw legi nak fi ci senegal dang koy gis ba ci ñu mag ni muy ñi yiri sax bayiwuñu xel yalla ken défendre ko dañuy saboter yalla di saboter sayyidina muhammad té saboter bi moy lan serigne bo fi lal tay ñu ni dañ lay deur wala ñu ray la mais ki bi amone sens lu tudé ti c'est charlie hebdo xam nga luñu def charlie hebdo dañu caricaturer sayyidina muhammad adli bi bëgg tek ñoo ñam dañ leen ray caricature rek lañu def mais fi ci sénégal yeen sen internet bi képp ku fi tok bu la nexe nga taal ka léegi ba gis ni benn waay wax na sëriñam ni ko yaa yàlla mais loolu dafa garaw te kenn waxu ko ko état sénégalaise ci boppam moo waroon réagir bu bëggee jàmm su bëggee jàmm moo war a réagir ñu woow xaw ndax barki dem rek bi feebar bi ñëwee am na ay nit yu waxoon feebar bi amul mais di da leen woolu mais pourquoi ñu toog ni yàlla amul te yàlla bind leen bind état bi lu tax woowu ñu leen pourquoi ñu fi jiñ kenn koo xam ne yàlla day xiif buy añ bi yéexee sax muy bëgg a dee moom kooku ñu jiñ ni mooy yàlla bu nelaw jotee moo jëkk nel yenn saa yi sax day biddant mu toog ba ci àgg mu dee ñu ni kooku yàlla la sénégal yëpp di ko dégg moo tax ñun ñu ngi ci problème te boo waxee dara état bi ñu ni offensive de xaw ma lan la de l' état moo tax réew mi nañ ko xoolaat bu baax a baax waaw muy sëriñ man wax naa ba tay ñi di ma dégg man leen man Seigne Abbas mooy sama sëriñ mais dafa am limite daf ma jàngal xamal ma kuy yàlla xamal ma kuy si Mohamed xamal ñu jaamu yàlla mais du sama yàlla yaakaaruma ko tam ci dugg àjjana ak bañu dugg safara ndax moomu ko daf ñu won yoon yi nga xam ni ku ci jaar da nga dugg àjjana won ñu yoon woo xam ni benn ku fa jaar mën nga am sànje yàlla moo tax amuñu payam mais wootewul benn yoon ni mën na dara foofa ku mën dara foofa am fa pouvoir doo dee ah Seydina Mohamed sax dafa am limite ci yàlla yàlla dafa am fayda dafa am bëgg dafa am foo xam ne bëggul ku ko fa jege du Seydina Mohamed du Seydi Ahmed ñii nag dañoo jégg ñooñu ñëpp di attaqué yàlla wutal ko kële firaaw na lan moo ko àllag yàlla mënul digéré loolu te man jàpp naa fi ñu toll ci àddina bi yeneen réew yi problème économie la ñu am ak problème pouvoir mais amuñu problème mu yàlla diw yàlla la Sénégal nag foofu la ñu toll tey kër gu ci nekk giñ nañu ki dafa fa nekk yàlla te li gën a garaaw nag kilifa gëm même bu fekkee ni neena du yàlla mais waxu ci dara réagir mais nangu na ko dañu wax ni dëgg ki nga xam ni xam na ko noppi ah kooku cheytaanul axras kooku cheytaane la
wa ñi ñi jinn yalla ño waron déclarer guerre wo sen talibé ni leen li ñen wax tuup leen ko wa te woor na leen ñom duñu yalla duñ dara sax comme cheikh tidiane sall rek lañu lolu lañu wara wax man buma soyon ñepp dégg ko ci adina man laqtuuma sénégal ñi ngi wax fièvre bi fi am mais amna benen fièvre bu gëna grave coronavirus bi ko gis mi ngi taf gemmi ngi yoré kil bi amna fièvre bu gëna grave dik buñu tok di insulter yalla ci bopam diko woutal kile mom musiba naru lay la moy senegal keur yu mag yeb waxatuñu dara ñom sax seen kenn ko ci nek sa serigne ngay wax sidna mohammed fatti nañ ko bo ci waxe kenn du daanu même khalis boko don laaj ci bismi sidna mohammed do am dara mais bo laaje ci bismi ben way gaay mbeuk mbir bi gënel joxe mais lolou du yalla yalla mo fi nek seigne abbas wax ne ko neena ka am ka yalla han du yam mukk han ak ko am du ñam fi du yam fele lu mu ñak nak bu ko xam ko am ko yalla lu mu ñak bu ko xam wa lu mu ñak rek yow naga ca mandu xam ni ki di yalla da ko dencel wa mu ni ku am leneen nak te ñak yalla mu ni lan la am mu ni du tussu ba tussé jeex xam nga lan la lu ñu reccu ëlëk mat wiccax loxo fa def alcool ak ak lu mu ponkale ponkale ponkal ci kanamu yalla amul yalla ndé ba nga juddo premier lim lay xamal ni ku tuti nga muy serigne si muy yonent ñom ñepp buñu juddo lire lañu doon kenn juddou ci nek adulte lire bu touté touti du joy gu deg becc luñu man dañ leen ko meunal xam nga yalla luñu woné fofu day woné mom rek mo am pouvoir ba ci yag mu lay baye ngay mag di mag té boba yow talo boba mus amul benn nit bu wéddi won yalla mais fir'auna wéddi won yalla bi yalla wax arwahi alastu bi rabbikum fir'auna né won bala xamulo ñepp waxon bala mais abou jahl waxon nako ñi gënon abou lahab ñi gënon bañ sidna mohammed waxon nañ ko ca fofa bi ñew fi lañu def tamarrut liñu wax tamarrut tamarrut nak xawma revolte la moy revolte lañu revolter revolter sheytane mo dugg ñu wedd yalla fi lañ ko weddé mais kenn weddi wu won ko ci alamul arwah ta alam yi dañu bari def comme ñi wax alamul arwah alamul zarra alamul malakut alamul jabarut alamul ilahi comme niñ ko waxé won yoy ay awalim la waye alam bi nga xamni mom la yalla sante nit ñu jam ko moy alamul nasut moy fi ñu nek fiñu nekkon fe yeb dañu amuñu won ben pouvoir bayiwul won su pouvoir individuel ñu mëna def li ñu neex xam nga fi lu la neex def bu julli jotté bu la neexé do julli nga moy yalla mais biñu nekk ci alamu arwah amu ben ru bu révolté won ñepp dañ doon wax allah ñepp doon jabu yalla kenn musu ko moy mais yalla bëgg nak am nu mu def baye ñu suñu bop ba para ndatuñ mo fi indi yonenti ba paré may ñu xel may ñu ko amul xel nak boko ba paré won ñu mbir ni li la ak li fimné amul kenn ko xamé bi taxalé ndaw yi xamé nañ lu tang ak lu sedd kon nañ jamu yalla bax ñin dal ñi ngi naxanté sénégal li ñi gëna gëm légui auto yu rafet mbassin yu rafet ko dégg ñi ngi xëccio légui ko dégg suuf lay wax fu mu dëkk té xamu ñu suuf soosu kenn ku ci nekk ci li nga ci am dëgg dëgg té nga xam titre foncier la moy fi ngay tëdd bo déwé yi ci dess yépp momu ñu